أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا من بيدك ملكوت كل شيء، نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبكونك ربا قادرا على كل شيء أن تعمنا بالمغفرة والرضوان، وأن تجعل مكاننا هذا مكانا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا مغفورا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. mbokk yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi dellusiwaat ci jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi jëm ci téereem yàlla bi borom bi subhaanahu wa taala. mel ne noo ngi tolloon ci saaru tudd suuratul xaj bi. li taxoon mu tudde ko itam mën naa am ñu agsi ci tey muy ponk bu mag bi nga xam ne kii njëkk a taxaw ci barab woo nit ñi yëgal leen ne leen seen boroom am na ab néeg boo xam ne daa sant ñi man ñu ñëw fa, ñëw nga tudd xaj mu Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. noo ngi war a tàmbale ci inna alladina kafaru wa yasudduuna an sabilillahi wal masjidil xaraami alladi jacalnaahu linnaasi sawaa. su ko defee dañuy ut kenn mu jàngal na ko ci jataay bi soob su yeboo bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير، ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، واجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور، حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك
يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. نانا إن الذين كفروا ñi nga xam ne weddi nañu yàlla ñi nga xam ne weddi nañu yàlla seen boroom weddi itam li yàlla sa boroom wàcce ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom de mënoon nañoo yem ca loola waaye yemuñ ca la nga xam ne moom la yàlla gëmlu te yabal ndaw mu di ko jàngale ngir bëgg nit ña jaar ca ba mën a amuk texe ba ñu weddee yàlla mi leen bind dañ ca boole waale di gàllankooraate wala sudduuna di dëdduloo aw nit bu fekkee ne dama dagg foofu am maf'ul maanaa di dëdduloo nit ña an sabilillah yoon yàlla yoon wi jëm ci yàlla ñu ciy dëdduloo ay nit waaye yemuñ ci loolu wal masjidil haram ba tey ña ngay dëdduloo ay nit masjidul haram ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla am lu leen fa yàlla sant ñuy dox ay tànk ngir bëgg a jooxe loole te ñoom wax dëgg ñoo gën a yelloo ñëpp barab boobu yi ndax la fa yàlla def lu buñ fa demee moom lañ fay def waaye ba tey ñu taxaw seen diggante ak ñu mën a jooxe loolu yi leen yàlla sant ci masjidul haram. masjidul haram nag ñun ñëpp xam nañu ndax mooy jëmi masjid bi ci boppam wala xurum bi yëpp xilaaf am na ci diggante boroom xam-xam yi doonte nga xam ne ibnu abbas nee na aaya bi li ko tax a wàcc mooy abu sufyaan ca jamono ba mu duggagut ci lislaam ak ñamu àndal ca jamono boobee ca seen weddi ga bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd naa ci saxaabaam bëgg a dugg màkka ngir jooxe fa jaamu yàlla googi ñu xam ñu taxaw dox seen diggante ak jëmmi maanaam xurum bi yépp nga xam ne mënuñu faa dugg bàyyiwuñ leen sax bañ dugg màkka ñu naan leen masjidul haram moom dañ leen koy aaye waaye dañ leen a wax ne leen du ngeen fi dugg te xam nañ ne ñooñu ñuy gàllankoor foofu la ñu dëkk fi lañ juddoo ki leen jiite foofu la juddoo sallallahu alayhi wa sallam lim fii def itam bu ñëwoon moo ki saxaabaam bu ñu leen seetaane ñoom yéefar yi du doon lu leen gaañ ci wàllu zahir waaye da leen di gaañ ci biir ndax ñoom bëgguñu kenn kuy wéetal borom bi subhanahu wa taala lañu miinoon muy jaamu ay xëram bu amee ñeneen ñu ñëw di def leneen day fésal loolu yi ñu nekkoon te mu dig neen boo gisee nitug neen di bañ nitug dëgg mooy nitug dëgg li muy dox ak di ko wax day fésal bu ko waxee ak bu ko waxut day fésal neen googu mu nekk
loolu moo tax pexe yu mën a def ngir gàllankoor ko da koy def. kon ñi nga xam ne dañoo weddi seen boroom yemuñ ca waaye di dëdduloo nit ñi an sabilillahi ayna alxabaru maxduuf nee ñu xabar ja dagg nañ ndaxte weddi gi yàlla ak dëdduloo nit ñi yoonu yàlla ñi koy def daanaka jërul ñu indi seen xabar kenn ku nekk xam na ne la leen di yàlla waajale kenn ku nekk xam na ko am na ñu ne mooy nudiquhum min adabin alim dananu leen mosol mbugal moo xam ne mu tar la. am nañu jéem a takalluf naan inna alladina kafaru xabar ji mooy yasudduuna waaw gi zaida la ñi nga xam ne weddi nañu yàlla dañuy dëdduloo nit ñi yoonu yàlla. am na ñoo xam ne dañoo amuk jaaxle ci mudaari mi nga xam ne dañ ko atfu ci maadil kafaru wa yasudduun ba tax na ku mel ne Qurtubi rafetlu na lool ñu nattale ci diggante waaw googu ak yasudduuna mubtada mu ñu dagg mooy wa hum yasudduuna an il masjid al haram wala wa hum yasudduuna an sabilillah nga xam ne yasudduuna dafay nekk xabar ci mubtada mu ñu dagg wa yasudduuna an sabilillah am ñu ne déedéet jërug wa yasudduuna maanaa mudaari mi ci boppam dañ koo indi fii waaye jubluwuñ ci liñ daan jublu ci mudaari yi te mudaari da daan tegtale xaal ak istiqbal waaye fii istimraar rek maanaa daal koobu ñuy dëddloo nit ñi dañ ci continuer di ci wéy mel ne alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi daane foofu itam dañoo jël mudaari ataf ko ci ab maadin nga xam ne daa bokk ci seeni melokaan mooy ñoom ñoo ñuy gëm seen boroom mooy seeni xol day sax waxtu wu nekk ci di tudd yàlla ci seeni melokaan la bokk waaye ñii weddi yàlla itam daa bokk min sifatihi mooy yasudduuna an sabilillah nga xam ne loolu day wane ak istimraariya dañ ciy continuer di ci wéy te moo ne day masjidul xaram alladi masjidul xaram boobu nga xam ne ja'alnaahu bi damiril azama def nanu ko nun yàlla linnaas mu ñeel nit ñi su ko defee al aatifu mubtada lañ koy jàppee aji sax fa dëkk fa wal bàyyi ñu ataf ko ci ak ka nga xam ne dafa juux si képp sawaa'un ñooyamoo fiihi ci masjidul xaram boobu yi bu fekkee ne dañuy wax ne al aatifu daa am ñi jàng sawaa'un dañuy wax ne al mubtada mooy al aatifu wal baadi dañ ko ci ataf su ko defee sawaa'un mooy xabar ji maanaam al aatifu su ko defee sawa masdar la moo xam ne urida bihi al wasf sawa bi maanaam al aatifu wal baadi yastawiyaani fiihi ki nga xam ne dafay joox si ak ki nga xam ne fa la dëkk leen fa yàllay sant bu ñu nekkee ci ron masjidul haram ñoo fa yam képp maanaam kenn appelé wu fa sa morom loolu sax jur na ab xilaaf diggante boroom xam-xam yi ci ndax Màkka ci boppam maanaa ña fa dëkk ñoo moom suuf sa wala ñoom ak ña fa dëkkul ñoo ko bokk loolu boroom xam-xam yi ay woroo yu bari bari am na ci ku mel ne kii imam Malik bokkoon na ci ñu doon wax ne maanaa ña fa dëkk ak ña fa dëkkul ñoo fa yem ku mel ne Shafi'i da doon wax ne Makka ay riba am manis na koo moom manis na koo donn manis na koo yooloo manis na ko luyee taloo ci Omar jënd gi mu jëndoon ak kër ci Safwan ibn Umayya def ko ab kaso jëndee woon ko ci 4000 dirham ku mel ne Ishaq ibn Rahawayhi borom madhab la woon nee na deesu ko donn deefu ko itam ijaara loolu boroom xam-xam yu bari itam teg si nañ ko ca loola am na ñu wax ne daganut këri Màkka yi ñu di ko jaay wala ñu di ko luyee ku mel ne Abdullah ibn Umar imam Ahmad boole seen wax yooyu ne manis na koo moom manis na koo donn waaye kenn du ko ijaara almuhim loolu xilaaf la boo xam ne lii moo ko jur mooy al aakifu wal baadi sawaa'un fii buñ jàngee sawaan
al aakifu fihi wal baadi mën nañoo wax ne sawaan mubtada la nekk nakira, al aakifu nekk faa'il boo xam ne saddama saddal xabar, al aakifu nekk faa'il boo xam ne saddama saddal xabar. su ko defee mu yor moom sawaa moomu donte masdar la ci biir maanaam dafay yoraale maanaam fi'al maanaam yastawi al aakifu fihi wal baad. am na itam ñu wax ne sawaan maf'ulun bihi la ci ja'alnaahu mooy maf'ulun bihi moom ñaareelam la ndax damir bi nekk ci ja'alnaahu mooy maf'ulun bihi mu njëkkam sawaan di mu ñaareelam. am na sax ñu wax ne xaal la ci haajooju nekk ci ja'alnaahu moom al masjid al haram linnaasi xaala kawni sawaan al aakifi wal baadi. al muhim yooyu ay masail naxwiya la yoo xam ne boo ci duggee mën na laa génn ci jaww ji nga xam ne mooy jawwi Qur'an. ki nga xam ne daal mooy tere ay jullit ñu war a joxe ak jaamu yàlla ci barab boobi te barab boobi yàlla def ko mu barab boo xam ne ña fa dëkk ak ña fa juux si ñoo fa tolloo ab atte kooku borom bi subhanahu wa taala lam cay wax nee na da koo dagg muy xabar ja waaye xam nañ ko mooy dees na ko mbugal moo xam ne mu tara tar la. yéefar yi nag dëdduloo gi ñuy dëdduloo nit ñi yoonu yàlla surtout masjidul haram borom bi tudd na ko ci ay barab yu bari suratul fatih hum alladina kafaru wa saddukum an il masjidil haram. baqara wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram. maida ba tey kadalika rot na fa wala yajrimannakum shana'aanu qawmin an saddukum an il masjidil haram. kon ñoom loolu yàgg nañ ci mooy di gàllankoor nit ñi surtout ñi nga xam ne ay jullit lañ yor weneen melo wu bokk teg wañ yoroon te yoroo foofu yonte bi alayhi salaatu salaam tëgg leen defaat ci ñoom li yàlla bëgg ci ñoom yor weneen melo wu bokk teg woowi ñu war faa jooxe jaamu yàlla googi ñu leen cay bu ndoxataal ak di leen gàllankoor ci sulul Hudaybiya ñun ñëpp xam nañ ko yonente bi alayhi salaatu salaam ñibbi moo ci saxaabaam ñibbi yeeweeku ñu jël fa ay accord yoo xam ne lu toll ci fukki at seen diggante dara du fa am yonent bi alayhi salaatu salaam nangu ko donte ñenn ci jullit ñi booba loola xawoon naa dis ci ñoom ku ci mel ne Omar waaye yonent bi gisinam sori lool yonent bi alayhi salaatu salaam ci diggante boobu xam ngeen ne ci la profité muluk yi ci àdduna bi yëpp mu bind leen ay lettres kooku yàllaa ko yónni ay muluk yoo xam ne ñu ngi ci seen ak donkaase toog am ñu yilif nekk ci barab yu sori defoon ne kenn ñëmu leen a wax dara ñu leen di bind ay lettres min muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wa sallam min muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wa sallam jox jenn waay dëgër fit gaa ñu dëgëri fit ñuy dem di fekk gaa ñooñu fi ñu nekk di leen jox lettre yi pour xam ne ñoom lii yonente bi indi ñëpp a ci war a jot hada balaagun linnaas. kon képp kuñ gàllankoor dox sa digganteeg yoonu yàlla xamal ne loolu njëkk ñu la koo def waaye itam képp koo xam ne saw melokaan weesuwul melo yi am na ci nit ñi nag ñoo xam ne dañuy tere nit ñi loo xam ne ci yoonu yàlla la bokk mën naa am ak réer a ko waral waaye itam genn réer gi itam xaw naa doy waar mayuma la nga def nangam sama biir kër te loola yow gëstu woo ko ba xam loola sax na bàyyi ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala saxut soo yónnee ko muhim bul ko fi def bañ sax jar na maanaam jël jumtukaay boo xam ne mën nga caa rey kooka mbaa nga gàllankoor ko ci ngir ne ko doo fi def nangam loolu ba léegi am na ci biir jaami yàlla yi nañu wattandiku bu baax suñu boroom ay melokaan rek lay wax ñi nga xam ne yàlla dañuy dëddloo nit ñi yoon yàlla sama boroom a ngi leen di xaar damaa xamul sax li yàlla digle ba àggal lu caw yoonam loolu itam ab laaj la li sama boroom digle ba àggal lu ci yoonu nit ak yow nit biñ la ko digalee ba nga xam ne yàllaa ko digle nga di ko def lu ca yoonu keneen ba mu la ko yaay nga di ko bàyyi loolu mën nañ koo wàcce ci suñu jamono ji bari na fi lool kenn ku ne nag sa doole fa mu toll foofee ba ngay sukkandikoo di say tere di gën yaatu am na koo xam ne tere moom mënta yaatu am ñoo xam dana digg rek mënalu leen dara waaye bu leen moom dana rey nañ fi yàgg am koo xam ne moom maanaa doole gën naa wees foofu yàlla nañu yàlla musal ci borom doole ju rëgul borom bi subhanahu wa taala
inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yuminu bi yawmil hisab. wa man yurid képp koo xam ne daa namm fii moo xam ci xurum bi yépp wala ci masjidul haram dafa namm bi ilhaadin du nu gàllankoor insha allah dafa namm maanaa buñ ko tadd mii ne moom wa man yurid bi maanaa wa man yahumma koo xam dafa ittewoo hamma ba baa day ànd ak baax muñ tadd mee ne wa man yurid maanaam wa man yahum ku ittewoo koo xam ne dafa namm fii ci masjidul haram wala xurum bi yëpp bi ilhaad mooy jeng an shari'ati llahi taala bi ilhaadin mu firi ko mooy bi zulmin ak tooñ boroom xam-xam yi wax yu bari wax nañ ko ci waaye yëpp mën naa dellu fenn ñi ne bi zulmin mooy bokkaale loolu la bëgg a def ci barab boobu di masjidul haram wala xurum bi yëpp am ñu ne bi ilhaadin du bokkaale waaye mooy weddi borom bi subhanahu wa taala benn am ñu wax ne mooy jëf loo xam ne sama borom daf koo araamal ba tey kadaalika kéefar rek bokkaale dugg na ci biir daf sama borom daf koo araamal am ñu ne mooy xotti war may masjidul haram am ñu ne gépp mu xaalafa gu am rek ci bàyyi loo xam ne daa war wala jëf lu araam zulmu lay tudd moo tax ibnu jarir at-tabari moom dafa wax ne di nome lu yàlla amewut jëruk gépp xeetu tooñ goo xam ne doomu aadama def na ko ci barab boobi rek mën naa dugg ci bi zulmin jooñ wa man yuridu fihi bi ilhaadin bi zulm kooku jawaab bi mooy lan nudiqhu dananu ko mosal min adabin mbugal moo xam ne alimin mu metti lay doon loolu nag yàlla boo subhanahu wa taala barab boobi rek la ko jagleel wax jooju dafay taxsiis umum fekkoon ci man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat lahu hasana ku ittewoo lu ñaaw te defoo ko dañ la ciy bindal lu rafet fii de moom bokku ci fii de ku ko fi ittewoo diisu la ko bindal bi xasana waaye moom dañ lay duma moo tax Abdullah ibn Mas'ud daan wax ne barab bëgg a sori ci àddina ko la ngay yéene ci barab boobu mooy loo xam ne ak tooñ la ragal naa ne yàlla dana la mosal loolu yi muy wax moo tax ku mel ne Abdullah ibn Umar ni mu sàmme woon dafa amoon ñaari xayma benn bi ci biir xurum bi la nekk benn bi nekk ci xillu ba su amee jaam bu ko tooñ mu bëgg koo duma da koy génne ba ca xillu ba duma ko fa door ko dugalaat ci biir ndax ragal rek di dugg ci aay bi wa man yurid fihi bi ilhaadin bi zulmin nudiqu min adabin alim xam ittewoo ku ko def defe naa ne donte lam ittewoo sottalugu ko sax ay duma mën na ko daa fekk ñëw na ci ay ahadis yu wér xadis ba bi ñu fi doon jàng ci yàggul dara yaxsu jayshul alkaabata ci mujjug jamono xatta ida kaanu bi baydaa min al ardi yàlla sa borom digal suuf mu wannu yuxsafu bi awalihim wa axirihim suuf wann ña njëkk ak ña mujj ñëpp wala summa yuhlakuuna mahlakan waaxidan ci beneen riwaaya ci saxi muslim ñu aagandoo leen ñoom ñëpp donte li ñu namoon sotteegut waaye gannaaw kaaba gaa leen tax a jóg rek yàlla mbugal leen ci yoon Abraha itam soriwunu alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fii tadliilin aha kay te moom itam daa am lu mu ittewoo woon loo xam ne laata mu koy sotti la ko sa borom def la koy def Abwaa'ul Bayaan boroom nee na mën naa am muy al azmul musammam maanaam dow goo xam ne dañ caa pëseefu nga xam ne dara daanaka mënta dox sa diggante nga def ko lu dul boo ci amee gàllankoor rek daal su boobaa nag kon duñ ko jagleel barab boobi képp tegtaloo ci xadis ida altaqa almuslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtulu fi naar ñu laaj yonente bi alayhi salatu wasalaam maqtul bi moom maanaam qaatil bi xam nañ ay mbiram waaye fa ma baalul maqtul mu ne kaana xadisan ala qatli saaxibi yi ndax azmu musammam la woon su boobaa moom duñ ko jagleel kan rek almuhim salafu saalih dañ koo déggee woon nu gën a yaatoo noonu mooy barab boobu képp ku fi nekk soo xamee ne yaa ngi koy ittewoo def genn xeetu jeeg rek suñu borom subhanahu wa taala daf lay bugal loolu barab boobu rek la ko borom bi jagleel buñ bëggee xiyaas beneen barab ci barab boobu dañu am nas lu nu may nu mën a xiyaas barab boobee ci ne yeneen barab yi itam àtte boobu la yor parce que yooyu ay tashri'at la barab bële ak barab bi ñooyam loolu tashri'a la yaa ngi yoonal
bu ñu yemoon rek sayyidina Muhammad wax ne ñoo yem sallallahu alayhi wasallam waaye nañu ay wattandiko yu mel noonu ci sunu xel di jëfandikoo sunu xel di xiyaas ay barab di wax ne barab bee ak barab bee ñoo bokk benn àtte surtout ñoo bokk benn àtte nag waxin woowu ñoo bokk benn àtte nga xam ne daa mel ne musharri nga loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax borom bi teg ci ne wa id fàttalikul ba nga xamee ne bawa naa Ibrahima bawa ak tabawa ñoo bokk maanaa mooy waajalal nit barab te ak seegut mooy yëg ne maa ngi waaj a am gan ma di ko waajalal saal bi fëggaat tappi defaraat yëf yi maa ngi koy maanaam waajal ngir bu ñuy wàcc barab bi loolu mooy baat boobu bawa ñëw na ci alxuraan nag ci ay barab yu bari bari walladina amanu wa amilu salihati lanubawwi'annahum min aljannati ghurafan fu mu nekk ankabut walladina haajaru fi llahi min ba'di ma zulimu lanubawwi'annahum fi dunya hasana baat ba ñëwaat na foofu yatabawwa'u min aljannati haythu nasha wa kadhalika makkanna li yusuf fil ardi lu ci dog yatabawwa baat bi kon ñu walladina tabawwa'u ad-dara wal iman wa id ghadawta min ahlika tubawwi'u al-mu'minina maqa'ida lil qital kon baat bi rot na ci alquran ay yoon yoon almuhim hayya'na lahu wa 'arrafnahu borom waajal na ko moom Ibrahima makaan al bayt barab bi nga xam ne fi la kaaba gi war a nekk barab bi nga xam ne kaaba gi war a nekk borom bi subhanahu wa ta'ala nee na waajal nañ ko Ibrahima ngir mu mën faa tabax ab néeg ci sunu ndigal tabax ko ci qawaid yi nga xam ne moo nekkoon al qawaidul asliya al mundarisa nga xam dafa rapport ulama yi dañoo waroo ci ndax laata Ibrahima di ñëw di tabax kaaba googu ndax fekkoon na maanaam am na ku ko jiitu woon ci tabax wala moo ko njëkk a tabax ñenn ñi dañuy wax ne Ibrahima moo njëkk a tabax barab boobu moo ko njëkk a tabax inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladhi bi bakkata mubaraka ci ak xadisu Abu Dharr bi ñu laaj Yonent bi alayhi salaam ban barab ñaari jàkka yi ban jàkka la ñu njëkk a tabax mu wax masjidul haram boobu dégg nga ñu la ñaareel ba mooy al masjidul aqsa ñu laaj ko seen diggante mu ne 40 sana la waaye bu ñu xoolee zahirul Quran day mel ne barab bi ci boppam laata Ibrahima di ko tabax dara dafa néew moo tax yenn ci borom dañuy wax ne xaw ma masala moom fu mu jógee almuhim mu fasiroon yëpp dañ koy faral di tudd nee na am ngelaw lu ñu tuddee ngelaw lu tudd xajuuj ji ngelaw loolu nag maanaam ci foofu rek laa ko gisee ngelaw lu tudd xajuuj ji moo ñëw bale barab bi ba fondement yu njëkk yee feeñ su fekkee ne Aadama lañ wax ne moo njëkkoon a tabax foofu fondement ba feeñ mu ñëw ngir man fee def néeg boobu ko yàlla sant zahiru Quran day tegtale ndax Ibrahima bi mu fi bàyyee Ismaila dafa wax ne rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin inda ghayri di zarin inda baytika al muharram loolu day junju ne am néega ñu fi woon waaye barab bi itam loolu lay junju way boo naa li Ibrahima makaan al bayt day mel ne barab bi mi ngi fi woon almuhim xilaaf la boroom xam-xam yi buñ ci xilaaf ndax moo ko njëkk a tabax wala am nañu ko tabaxoon ci njëlbeen wala tabaxoon nañ ko ci njëlbeen borom bi subhanahu wa ta'ala lim nu xibaar daal weesuwut waajal na Ibrahima waajal na ko ab barab boo xam ne dafa war a tabax ab néeg boo xam ne tey jii ñun ñëpp xam nañ ko mooy alkaabatul musharrafa muy kaaba gële nga xam ne bu ñuy julli fa la ñuy jëm an la tushrik bu fekkee ne an mufassira la dañ naan ba wa naa donte yurut xuruful qawli maanaam mi la yor maanaam digal nañ ko an la tushrik nga bañ a kaale wala kóllërante woon nañ ak moom dénk ko ci an la tushrik nga bañ a kaale ndax buñu demee Baqara loolu lañ fay gis wa ahidina ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya lit taifina wal madha wal aakifina wa ruka'i sujud da ngeen ti wal qa'imin rek tax bu du saaba di dem rek wa tahir baytiya lit taifina wal qa'imin maanaam borom bi ne ko Allah tushrik loolu la ko lërante woon ak moom mooy nga bañ a bokkaale bii ci man yàlla shay'an bu fekkee ne shay'an maf'ulun bihi la mooy shay'an min ash-shuraka wala maanaa ba andil mutlaq mooy shay'an min ash-shirki xane shay'an ji dafa wuutu masdar shay'an min ash-shirki moo xam shirk ba qalil la wala kathir la bul bokkaale ak man dara
kon sunu maam Ibrahima ànd ak li muy baax baax la yàlla njëkk a jëlanteeg moom kóllëre mooy bul ma bokkaale allah tushrik bi shay'a bul bokkaale ak man dara nun nag nun olof yi dañuy wax dara ba xam luy dara nun ñëpp xam nañ ko luy dara rek bul booleeg yàlla dara rek dara rek ba du xam nag luy dara buñ booleeg yàlla dara loolu war naa yomb tey xel nangu na ko bu baax ba allah tushrik bi shay'a bul ma boole ak dara loolu la yàlla borom bi subhanahu wa taala njëkk a jël kóllëre ci sunu maam Ibrahima bi mu tabaxee barab boobu bi àggal waaye sant ko wa tahir ne ko laabalal ma baytiya boobu la Naafi jàng Aasim ibnu Amir di ko jàng baytiya ñeneen ñi di jàng bayti wa tahir baytiya laabalal ma saa néeg bi gis nga sama borom ni mu fonkee néegam boobu yi sama néeg boobu di kaaba gi laabalal ma ko tathir gi nag tathir maanawi wa tathirul hissi laabalal ma ko ci mbooleem ku fi bokkaale yàlla laabalal ma ko ci képp ku fi weddi borom bi subhanahu wa taala waaye laabalal ma ko itamit al aqdar al hissi mooy lépp loo xam ne ay xeeti sobe la yépp kadalika Makka dañ ko war a laabal ci lu mel noonu surtout kaaba rawatina nag ñi nga xam ne ay yëf ñoon wërale woon kaaba gi ñoom seen yëf baagal yàlla nag ku xereñ la moo ne fii ne yëf li ñuy fonk ay xeer yàlla mosul leen a xiirtal mukk ci ñuy jaamu xeer woow yi moom kay dañuy jël xeer yi sësale ko rek parce que tabax bi ci boppam maanaam dañ koo tabax ci maanaam tawxiid bu wir yéen ju sell moo tax li ñuy mën a jaamu xeer te xanaa xeer yi ñuy lijjanti di ko teg foofu xeer wi nga xam ne moo fi nekkal yàlla gën a sell lépp waaye yàlla mosu leen cee xiir fii mu ne moom kay dañuy jëlale seeni xeer jëmi néeg bi rek loolu xereñu yàlla la ndax kenn mosuñoo wax kenn koo xam ne fii maanaam dafa jël kaaba gi def ko mu nekk ab xiramam di ko jaamu déedéet xanaa kay day jël sa xiram wërale ko kaaba kenn ku nekk dégg nga ñeewut seen hubal ñee laata ñee jël Uzza ñee jël manaata tur yu ñaar yooyu maanaam wërale ko jëmi kaaba gi yonent bi alayhi salatu wasalaam loolu yàlla santoon sunu maam Ibrahima moom itam bi mu ñëwee def na ko ci ba nga xamee ne ma ngay lan fatxu Makka ci waqul jaa al haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqan foofu li waroon kaaba gi ci ay xeeti xëram kenn xamul nu mu toll borom néeg la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala rek lañ ko war a jàpp waruñu faa boole yàlla ak leneen donte ñu xamul daanañ ko def laabalal ma ko moom néeg boobi li taifin ñeel ñi nga xam ne dañu koy wër wal qaa'imiina ak ñi nga xam ne dañ fay julli lu tax ñu jël ña koy wër ak ña fay julli rek ndaxte boroom xam-xam yi dañuy wax ne tawaaf ak as-salaa dañoo am jàppaloo gum ak kaaba gi amul benn néeg ci àddina boo xam ne dañoo sant parce que lañu maanaam ndigal la bàyyi ko woon sharia nu war koo wër nii lu dul muy barab boobi muy kaaba gi waaye itam bu ndee julli itam sunuy xarkanam ñu ngi koy jëmale ba tey kaaba googu li taayifiina wal qaayimin wa ruka ak way rukooya wa as sujud ba tey kadalika way sujud ya maanaam ruka jam'u la fa'il mooy mufrad ma arraaca sujud ba tey saajid maanaam foofu dañoo génnewaat ñaari ponk yooyu donte biñu neewal qaa'imiina xam nañ ne ñi taxaw di julli seen taxawaay boobee gannaaw jullee tax ñu di ko def dana dugaale ci biir rukkoo ak sujud waaye borom bi subhanahu wa ta'ala xam nga léeg-léeg da leen di seet lu bëree bëri ci ay barab yaa ayyuhal ladina amanu wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun ila axiri ndax day doon dafa jaam doon yàlla yoo xam ne yàlla rek ko moo ko féetuwoo moo ko jagoo borom bi teg ci wa azdin